xam nga maître dama koy jàngat ci ñaari aspect mooy première conférence de presse bi. Cheikh Bara Ndiaye nuyu nañ la. noo gisee maître El Hadji Diouf ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko sa kaw. waaw. ak moom ci jëmmi boppam li mu doon wax. parce que xam naa ne li ma ko waxaloon noonu. su ko journaliste bi laajutoon du ci wax. waa Cheikh Bara ñoo ngi lay déglu ñoo ngi lay laaj lan nga waxaloon maître El Hadji Diouf ba muy dal sa kaw. te biñ ko laajee tamit gis nga ne daanaka leeralu ci dara dafa wax ay waxu saaga rek dem yoonam. ne ma traité ma ne ma damay fen. Cheikh Bara bu ko topp bul topp maître El Hadji Diouf ndax saaga yi tàmm nañ ko si moom. léegi loolu si tontu yow. foofu nag li ma ci jàngate rek mooy maître ñu bari dañoo defee ne dafa dof fekk dofut. parce que bu fekkee yow ci Sonko rek ngay wane sax ndof. di saaga waate naan ay dëmm ak ay naan deret ak nangam nit ñi di yuuxu di ree. te yow sa njaboot. waaw bu ci dara laalee. da nga koy nëbbu fa ci roog seen. non Cheikh Bara foofu d'accord ma ak yow ndax ñëpp maase nañ ne d'accord maître El Hadji Diouf dafa dof loolu ñëpp nangu nañ loolu noonu mais boo ko jàppeewul dof moom ñun dof lañ ko jàppee de dof lañ ko jàppee. doo nangu nit yëg ko. loolu day wane ne kon maître dofut mi ngi calculer bu baax li muy def day tànn adversaire am. te man maa ko waxaat maa ko wax. Cheikh Bara kontaan nañ ci yow. man moom personnellement loo dal ci kaw maître El Hadji Diouf doyuma looy gën a dal ci kawam may gën a kontaan ndax moom bu jeekoo du baale ñëpp lay dal. soxnaam su sant Diop tàmbalee M sant Diop. Cheikh Bara soxna maître El Hadji Diouf bi lu mu def nga ne leeral ñu ko ñu dégg lu mu def. dim ñetteelam. di doomi Daba Diouf. meeru ngin gi neew. soxna maître El Hadji Diouf la ñetteelam la am na ñaari doom. Souleymane Ndéné Ndiaye ko yoroon bàyyi ko mu takk ko. merci Cheikh Bara loolu maître El Hadji Diouf du ko mës a wax. du ko mës a café loolu ñun ñëpp xam nañ ko. am ci ñaari doom ak moom. waaw. détournement bi ñu koy giiñ IPRES la. IPRES. waaw moom ak beneen xaritam bu jigéen boo xam ne ami d'enfance am la. tur wa tàmbalee N mu sant Dia. Cheikh Bara jërëjëf waay loolu de maître El Hadji Diouf du la tontu sax day bañ mu leer day bañ ñëpp xam moo tax du la tontu xam na boppam. keroog alxames ñu ngi ko waroon a attee salle numéro 3. waaw correctionnel. fa lañ ko waroon a attee. lu tax atte wuñ ko moo audition Ousmane Sonko bi dañoo tase ci même jour bi te gis nañ ko foofu noonu tamit. dégg nga ma. waaw. lu leer la léegi kon leer na. waaw. su fekkee dafa bëgg a weddiwaat bu weddiwaatee. ma jàllaat te man yoruma benn dossier boobu donc bu ma neexee bàyyi fi boobu dem ba bu Saly. Saly tamit am na fa beneen dossier du weddi maître El Hadji Diouf du ci mës a wax xalaatu ko sax. garaawul man du ma yureeku. léegi nag waaw. saa bu ma la sànnee dara xamal ne yor naa lu ko lu wér dama ne la El Hadji Diouf mënta weddi ne soxnaam dañ koo topp ci détournement. cey Cheikh Bara yaay bandi nga xam ni ñuy xeexee yaay am information yëpp yaa jëf Cheikh Bara Ndiaye. moom ak beneen xaritam. keroog dañ ko waroon a atte salle numéro 3 correctionnel. soxna si mi ngi sant Diop. am na ñaari doom mooy ñetteelu soxnaam. na ko weddi. du ko weddi wax naa la ko ci vidéo ba sonn du ko mës a weddi dafa dof dama foogoon ne daa dof mais doful de doful. voilà léegi nag luñ tuumaal Sonko dëgg la waaye buñ tuumaalee sama jabar bu ci kenn wax. kon Cheikh Bara ñoo ngi lay jaajëfal ba ci beneen vidéo ak sama gaay bëggee naa leen bu baax a baax.